pour waxtaan ak yéen waa jeunesse sénégalaise parce que ñun ci ndaw ñi la ñuy wax ñun ay ndaw la góor bu ne góor rek nga mën a góor te ku nekk sa génération yow yaa ko mën a gérer sa bopp lii ñun la tolloo agenda LGBT ñun la tolloo suñu génération ñu war a wan askan war a wan adduna bi yëpp que le Sénégal di non à l'homosexualité bu dee football la góor jigéen bu ñu fa àggee góor jigéen mënut a tàkkal bu baax bu doon góor jigéen kese doo am bu dee bëri la góor jigéen mënut a dóor kurpañ bu baax kon bu ñëpp nekkee góor jigéen wala góor ñu ëpp doole lamb dootul amati góor jigéen mënut a dawal moto dawal bu normal réew moo gis mu dellu ginnaaw góor jigéen moo ko delloo ginnaaw ñun nag duñu bokk ci li nga xam ni àdduna bi yëpp ci sëkk ndax réew mi dafa ay mag yu fi samp ak baax ñun ñu war a sàmm na noonu mag bi wane suñuy valeur wane suñuy ngëm-ngëm Sénégal nag dafa nekk dëkk boo xamante ni mag ñi dañoo liggéey lu kawe loo xamante ni ñun waruñu seetaan kenn duñu ko yàq loolu mooy lan niñ koy wanee niñ koy bañee suba lañ ko war a wane ci mbooloo ndax volonté populaire la askan bi ñoo war a génn fii dafa war a fees dell na dem ba année centenaire bi mu wax opinion internationale que le Sénégal di non à l'homosexualité mu nekk lu am solo lu jar a bàyyi xel lii nag mooy jàmmi Sénégal ndax buñ ko deful ci nii ñu ko defee neneen da ngay ay ragal may ko mu dugal tuuti. Le peuple est souverain. La souveraineté revient au peuple. Macky Sall moo dem ci télé tubaab bi ñu ne ko est-ce que vous avez des homosexuels mu ne on a des homosexuels chez nous. ñu ne ko est-ce que ils sont libres de faire leur manifestation quoi que ce soit mu ne en tout cas si ils ont des problèmes ils n'ont pas de problème avec le gouvernement. kon donc le peuple boobu nga xam ne tey moom moo bañ c'est le peuple qui est souverain kon Macky Sall yow tu es un serviteur du peuple dañu laa jox tous les moyens pour nga bañal ñu li ñuy bañ nangul ñu li ñuy nangu léegi nag bu fekkee da ngaa lànk doon yor jikkoy mbaam sëf ndullu googu dañ koy continuer di ko ndullu ba ngay def lu ñu bëgg ñu ngi woo jeunesse bi yëpp nag ragaluñu loolu ndax Alaaji Sidi ñoom Lamine Niass da nga daan wax nee na un pays sans foi ni loi la demeure des hommes bien c'est la prison kon ñun ragaluñu loolu li nga ñuy xuppee ak di ñuy ko tiitalee ñun ragaluñu ko li ñu ragal mooy yàlla subhanahu wa taala kooku kese la ñu ragal te dinañ continuer di xeex ba jamono bi Sénégal di am lu mu bëgg ndax seule la lutte libère dinañ woo jeunesse bi yëpp nag képp koo xamante ni nag yaa ngi dégg kàddu yi te ñëwuloo da ngaa jàpp ni yaa ngi dooleel mbon yaa ngi dooleel seytaane coupe nag baax na dama ko wax Karim léegi-léegi nee naa ko bu ñu fexee ba góor jigéen prospéré ak LGBTQ mais équipe nationale dootul am ay jour ndax góor jigéen mënu fubal kon donc yéen ñi génnoon ndax coupe yëpp vous serez obligé ngeen génnaat xeex ngir góor jigéen bañ fee am ndax fubal ngeen bëgg te góor jigéen du indi ko. jërëjëf